fës ci yéenekaay yi moom lañ leen di dégtal. lu gën a fës ci xëtum njëkkug yéenekaay ci altine ji Mouhamed. L'Observateur la ñu koy dooree ak code du travail ak réforme yi ñu ci fas yéene andi bu sottee étranger bu bëgg a liggéey ci réew mi da ngay wut permis de travail. L'Observateur ko bind ay alamaan yooyu mën nañu koo teg kii liggéey te amut permis. ñii di inspecteur travail it am na daañu fexe bañ a am sañ-sañu mën di saisir procureur ci yenn yi. yii la l'Observateur xëyee moom l'Observateur ñëw na ak ñu ne ci li ñu xëye woon démb ca camp bu Thiaroye mu di Thiaroye 44 gi ñu doon fàttaliku yéenekaay beneen bu ko xëyee mooy Sud Quotidien fàttaliku la woon ca Thiaroye 1944 ay tirailleurs sénégalais yu ñu fa boom nee na fàttaliku gi ñu koy fàttaliku Diomaye Faye jiitu na ca enquête moom it xëy ci xëtamu njëkk Libération ne ñu moom président Diomaye li mu bëgg mooy justice bëggul it li xewoon ñu fàtte ko. Vox Populi di ñu xamal ne kon dignité bu tirailleurs yi nga xam ne dañ ko sàggane woon moom lañu delloo seeni borom. L'Info dikk ak ñun ci loolee mu tuddee crime colonial dellusiwaat nañ ci naka démb ngir fàttaliku ko itam. Point Actu di ñu xamal ne Diomaye li mu bëgg moo di ñu gën a taxaw kon ci wàllu kaaraange. Yéenekaay bii di Le Quotidien moom li ñu war a xëyee ci Assemblée nationale la xëyee mu di installation bu 15e législature nee na bureau bu Assemblée nationale en projet. lim ci bëgg wax mooy teel waa Pastef ñoo ca nar a jiitu nee nañu it waa Takku Wallu fexe nañu ba enrôlé kii di Abdou Karim Sall Aïssata Tall Sall également jege na lool ngir jiite groupe parlementaire bu Takku Wallu. lii Quotidien ñëw ak ñun ci fàttaliku gi ñu doon fàttaliku la woon ca Thiaroye 1944 jàpp na ne procès bu France bu nanguwuta gërëm ñamu daaw France ingrate moom lañ doon def démb. yéenekaay bii di Walf Quotidien nañu amnistie gi ñu ne dañ ko fi bëgg a jëlee ndax ñi ko wax dañ koy jëfe am déet ndax dañuy woor askan wi am ndax dañuy jëfe lañ leen digoon. Soleil national dikk ak ñun ci Thiaroye 44 bi mu ne liñ ñu naroon a fàtte delloosi nañu ko ba mu nekk léegi ci xel yi. Tribune xëy ak ñun ci kàddu leeral yu bàyyi ko ci maître Aïssata Tall Sall muy avertir Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci loi amnistie bi ñu bëgg a abroger. Public nañu tey jii la ñuy installé assemblée nationale léegi nag ña fay dem ñooy xool ndax i député la ñuy doon am ndax ay député la ñuy doon. Yéenekaay bii di Les Échos mi ngi ñuy xamal ne lu aju ci assemblée nationale beeg ni mu waroon a tëddee ni mu war a tëddee kon gaañ ñi ñoo nga ca tractation yi di ko lijjanti ba fu ñu mën a yem. Samuel Sarr jóge na ca boppu West African Energy las moo ko bind ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bii di Dakar Times ñëw ak ñun ci fàttaliku gi ñu doon fàttaliku juróom-ñett fukki at ci li xewoon. ginnaaw bi ca Thiaroye 44 nee na jamono ji li ñuy wër mooy fu dëgg gi féete ngir li ci nekk ci lënt leer ci boppu nit ñi la mandat xëye ñu xamal ne kii di président de la république Diomaye wax na kon yoon yu bëgg a jaar ngir xittili waaye it ngir ñu taxaw ci li xewoon ca Thiaroye 44 lu ca war ñu def ko ca. ñu jeexale ak wàllu tàggat yaram mi xëyee ci xëtamu njëkk Nicolas Jackson di footballkatu Sénégal buy football ci Chelsea ci Angleterre équipe am di Chelsea démb ba ñuy daje ak Aston Villa Chelsea duma 2-0 ci biti Chelsea yooyu footballkat bii di Nicolas Jackson dugal na ca benn journal bi gis na jamono ji daal moom Nicolas téye ko yombul. Alaaji Babacar.